salaam. waaw mais Baye Fall yi namm naa leen ah. namm laan leen yéen ñi njëkk a dugg ku dugg rek partager vidéo bi xam naa ne namm ngeen ma trop mais maa leen raw ah. maa leen raw namm naa leen ku dugg rek partagel ku dugg rek partagel ku dugg rek partagel ku dugg rek partagel xoolal nañu delluwaat fa ñu newoon tey moom nañu dem bu ñu mënee egg sax 110 000 views 110 000 ah yéen ñu yéeg parce que message bi day jàll te li ñu doon xaar yegg si na xam nga te ñun ñooy Sénégal ah léegi ni ñuy def mooy xam nga mooy partager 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 namm naa leen namm naa leen namm naa leen partager leen vidéo yi partager leen vidéo yi aywa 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 non ku dugg rek partagel ku dugg rek partagel ku dugg rek xoolal delluwaatal sa clavier nga partager seen frère ah seen frère comme toujours rek ah Assane Diouf ak yéen ah aujourd'hui naka laa koy waxee sax c'est le balade de Assane Diouf ah. yeah c'est le balade de Assane Diouf à Dakar ñun bu ñuy doxantu bi day am njëriñ du ñu doxantu di laaj ñaata view la ñu am parce que xam nañu fi ñu toll ci ay view xam nga du ñu doxantu di yóbbaale ay navy du ñu doxantu di ànd ak armée ambulance gendarmerie ay garde corps ba pare naan balade un balade doit être que un balade da ngay dem yow kese man tey xam nga taaw bu góor laa àndala taaw bu góor nuyool booy. salaamaaleykum yee. salaamaaleykum gars yi. yee. One Love partagez leen vidéo bi. partagez leen vidéo bi c'est le balade de Assane Diouf ah. xam nga ñu liggéey pour Sénégal waxtaan pour Sénégal xam nga delloowaat buum ca mboy ga ah. parce que defe naa fi mu toll nii ñi ngi commencé am problème ñi ngi commencé ñun di am problème bi ñu am nag xam nga mi ngi commencé ci ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo taxaw ne dañuy xeexal Sénégal ma bëggoon ngeen partager vidéo bi partager leen vidéo bi ok partager leen partager leen vidéo yi partage sama gars yi daw leen waay daw leen partage leen vidéo bi I love you guys. I love everybody out there. Ok, man moom sama balade man kenn du ma wax jaaral Médina kenn du ma wax Assane jaaral Médina parce que xam nga booy xeexal aw askan
waaw da ngay dem ci biir askan wi booy liggéeyal askan tamit da ngay dem nga gisanteeg askan bi message bi balaa moo jàll bëgg naa lu mu bon ngeen yéegal view yi ba 5000 partagé leen rek sama gaay xaaral ma wan leen fi ngeen nekk yéen a ngi Médina fii laa juddoo à la rue 25 angle 18 damay wax ngeen di dégg ngeen xool dëkk bi tamit ni mu mel maa ngi fii ci rue 25 angle 22 c'est le balade de Assane Diouf man kenn du ma ne jaaral Médina kenn du ma ne jaaral Fass man du ma président bu impopulaire du ma président boo xamante ni lu mu wax ay kàcc la du ma président boo xamante ni fi mu toll nii may wax ak yéen xoolal mi ngi dajaloo ak ay nitam di teg ay pexeem pour suñu élection yi di ñëw man ci loolu laay concentré wu ma bëgg képp kuy sénégalais ma bëgg yéen ñi nekk jot a nekk fii na ku nekk delluwaat ci clavier am partager vidéo bi ñu waxtaane Sénégal Assane Diouf xorom si xoolal dooméram yi ñu war a xorom dinañ leen xorom ba ñu xam ne xorom nañu leen xam nga dooméram yi ñu war a daggal tamit dinañ leen daggal ba ñu xam ne daggal nañu leen moo tax ma bëgg ngeen partager vidéo yi parce que defe naa xoolal affaire yi nooyagul des fois damay dégg sama frère Ahmed Aïdara naan mi ngi nooyal wala nooy na nepp dara nooyagu fi parce que gars yi heure bii may wax ak yéen nii xoolal ñi ngi tëgg seeni réunion xoolal ku ci nekk génn nga sa kër am sa escorte dem gisanteeg Macky Sall pour ñu teg ay deal yoo xamante ni xam nga dañuy jóg dal ci kaw askan bi te commencé ngeen ko gis parce que li tax ngeen commencé ko gis wax leen ma benn point bu nekk ci Sénégal bu ngeen di jaar te du ngeen gis école Médine ngeen jàkkaarloo nii résidence Médine xam nga yéen a ngi ci marché Tilène voilà marché Tilène ok léegi li nga xamante ni moo ëpp importance ci doxantu bi ñuy doxantu damay sensibiliser sénégalais yi ku ci bëgg carte d'identité jógal taxaw léegi nga dem wuti ko di nga ci jot balaa weer demal jël sa bulletin de naissance dem wut résidence dem wut papier yi nga soxla yëpp bulletin extrait defe naa moom ngay joxe xam nga après ñu jox la sa këyit yi nga soxla partager leen vidéo bi balaa may egg ci message bi dëgg léegi leneen li ci topp mooy fii ci Sénégal ñun dañu am benn problème bi lenn kese la mooy bu jóg jotee du ñu jóg à chaque fois bu jóg jotee du ñu jóg dañuy bàyyi ba jóg passé ñu taxaw naan su ma yëgoon 1 mois 14 jours depuis le 31 bi passé ci lañ ñu may pour ñu dem bind ci liste électorale yi ci liste yi ma bëggoon bépp doomu sénégalais boo xamante ni yëg nga sa bopp xam nga yow yaay kan xam li ngay peser ci réew mi li nga war a njëkk a def mooy nga dem jëli say papier wane ne doomu Sénégal nga parce que kenn mënta nekk doomu Sénégal sans nga nekk citoyen. Il faut être citoyen avant de dire aux gens que je suis sénégalais ëppaloo ma ci dëkk bi xam nga fii Sénégal la waaw lii xoolal yaa dëkk ci dëkk bi xoolal def ci dëkk bee ko gën a wóor te fi mu toll nii ñi néewal doole nasaraan si ñi ngi nangu suñu suuf nasaraan si ñi ngi sàcc suñu alal xam nga ñu continuer di ñu divertir xam nga di ñu wax ay wax yoo xamante ni teguwul fenn yaa ngi dégg ma bëggoon lii may wax ak yéen ngeen def ko seen pas-pas gis ngeen wan leen ma benn point xool leen
police ngeen di jàkkaarlool amul benn point bu nekk ci Sénégal police ngeen di jàkkaarlool nii fii mooy poste Médine nañ dem c'est le balade d'Assane Diouf dama leen di woon secret yi Macky Sall commencé di développer fii Sénégal loo xamante ni Senghor defu ko woon Abdou Diouf defu ko woon Papa Abdoulaye Wade defu ko Macky Sall ñëw bëgg ñu def ay jaam loolu mënul nekk maa ngi nii di yéeg Émile Badiane bi c'est le balade d'Assane Diouf partagé leen vidéo bi bu ko defee ñu gën a dëggal xam nga suñu bopp parce que fii mooy kër Assane Diouf dëggal suñu bopp Baye Fall yi yegg si nañu sama gaay téléphone baa ngi daanu ngeen jéggal ma téléphone bee daanu ngeen jéggal ma tuuti rek li nga xamante ni moo ëpp importance ci génn tey bii ma génn dama bëgg population bu Sénégal ñu xam ne ci taxawoon di leen wax naan li fi amoon du fi amaat lu fi amoon du fi amaat lu fi amoon du fi amaat la nit ñi di wax ama gaay bu fekkee ñëw na rek wax leen ma xam son ñëpp moom la ñuy laaj merci Assane son bi ñëw na wala ñëwul bu activé woo dafa dama war a wax wala tëj ko bu activé woo xanaa dina mën naa wax bu fekkee ne son bi ñëw na ngeen wax son bi ñëwul ba léegi ñëw na c'est ok ñëw na c'est bon ñëw na ok léegi nag li ma doon wax léegi rek laay waxaat partagé leen vidéo bi ñun ñu wane ne Sénégal ñun ñoo ko moom ñu wane ne Sénégal gii suñu Sénégal la goo xamante ni kenn mënuñoo tere fu ñuy jaar wala fu ñuy aw wala fu ñuy wax parce que dama bëgg ngeen comprendre ne waa ji taxaw ne leen li fi amoon du fi amaat waa jooju moo jël bépp coin ak bépp point boo xamante ni mi ngi ci Sénégal mu teg fa police wala gendarmerie wala ay GMI kenn waxu ko de kenn waxul ci lu jëm ci loolu numéro 1 bépp point muy Sandaga muy Colobane muy Patte d'Oie muy Védène muy université muy buntu hôpital yi muy fépp foo jaar ci Sénégal Macky Sall teg na fa xam nga ay GMI ba pare boole kook arme bu doy parce que ñun waratuñoo wax léegi nag loolu laa bëgg tey ñun ñu wane ne ñun bu ñu jógee pour balade xool leen
lan ngeen di jàkkaar lool bépp point bu nekk ci Sénégal police nga fa benn ngi nii xool leen ñun ñoo ko luye kër ñoo ko luye kër ba pare di ko fayal luyaas ñoo ko luye kër di ko fayal luyaas ñun ñoo luye kër di fay luyaas dëkkal njabootam ba pare ñu ñuy manquer respect c'est le balade de Assane Diouf man kenn du ma tere fu may jaar barki sëñ Bamba kenn du ma wax fu may jaar kenn du ma ne mbedd mii nga war a dox wala mbedd ma la nga gis ngeen 4x4 yooyu ñii ngeen di gis yëpp pour ma wax leen li Macky Sall di préparé 4x4 yi ngeen di gis yëpp xoolal ay civil la fii ngeen di jàkkaar lool mooy palais président de la république palais bi ñun ñoo ko moom avenue bi ñun ñoo ko moom avenue de la république ñun kenn ñu waru ñoo yemale kenn waru ñoo wax fii ngay yem wala fee ngay dem wala fee ngay jaar parce que Sénégal suñu Sénégal la c'est le balade de Assane Diouf Sénégal jóg leen ngeen préparé dama leen di wan pour ngeen xam jóg leen ngeen préparé fépp fu ngeen dugg ci Sénégal gis nga léegi fii amatul béret rouge ñaata ngeen gis ñaata nit dañu jël gendarme teg ci côté bi jël gendarme teg ci côté bee mu yor rifle am xoolal après ñu am benn armée xool leen ñuy dox fépp nag fépp ñuy dox fépp foo jaar rek ñu ngi dox c'est le balade de Assane Diouf foo jaar rek xoolal gauche xoolal droite léegi dañuy dox sax di dugg ci mbedd yi di dugg ak a génn foo jaar rek xoolal teg nañ fa seeni pointe foo jaar rek tourneel point gis nga foo jaar rek ci Sénégal yéen ñi naan Macky Sall dina defaat wala du defaat fépp foo jaar ci Sénégal xoolal Macky Sall teg na fa armée kon amatul ndax dina def wala du def bàyyi leen loolu xel xool leen ci kanamu taxi bi xool leen c'est le balade de Assane Diouf gis ngeen ko nii foo jaar armée la fa teg armée fépp foo jaar armée la fa Macky Sall teg c'est le balade de Assane Diouf man kenn du ma sàkkal fu may jaar wala fu may dugg wala fu may waxe wala fu ma dul waxe lii moo jara wax balaa ñuy nekk fii di wax leneen nañu wax xoolal bis bu ñu jógee pour nangu suñu nguur buntu yi ñuy jaar xoolal nañu wut pexe yu ñu may ñu mën fa jaar ñun dem dox suñu soxla bu ñu waxul ci loolu wallahi billahi fépp fu ñu dugg ci Sénégal xoolal xat-xat moo ñu fay fekk parce que kii ñuy jëflanteel xoolal fépp foo jaar gis nga leen fépp foo jaar rek armée la fa teg fépp foo jaar nag laa la wax ci Sénégal c'est le balade de Assane Diouf man soxlawuma ay view li ma soxla mooy Sénégalais yi comprendre seen bopp xam li may wax lan la parce que dooméram yi ñu jàkkaar lool du ñu bàyyi gis ngeen ko démb xam nga fële ci centre de conférence Abdou Diouf du ñu bàyyi barki yonent bi ñun ñooy taxaw pour ñoom ñu bàyyi mais bu dee ñoom kese du ñu bàyyi parce que ñoom ñooy pire africain yi Obama doon wax ne ñun dañu am problème mu ay dirigeants ñoom ñooy dirigeants yi yées ci àdduna bi ki ñu leen di tuddee muy seen baay mooy Macky Sall ki ñu leen tuddee mu mën a tas àdduna ngir nguur mooy Macky Sall buy wax day mattu buy wax dafay oser te fii la juddoo comme ñun ni ñu fi juddoo ñoo ko gën a oser junni yoon préparé na liy taal bi préparé na liy fay lakk gi terre bi du daw parce que gis ngeen ko gaar baa ngi nii terre boo xamante ni 7 ans de terre 7 ans de terre au Nigeria jëlul sax 1 an Maroc xoolal jëlul sax 1 an li ngeen di gis nii mu jekkal Ndakaaru yëpp
benn baay moo fi amoon Pastef ci président yi fi mës a jaar yëpp ñu tudde ko papa Ablaye Wade moo fi def lii yëpp mooma c'est le balade de Assane Diouf Sénégal ñun ñoo ko moom partagé leen vidéo bi c'est le balade de Assane Diouf de partagé leen vidéo bi partagé leen vidéo bi parce que réew dafa am nuñ koy defare réew dafa am nu mu war a taxawe réew dafa war a am ay gone yu am Pastef réew xolal dañoo war a taxaw chaque jour di reyante di xeex ni ko maam Alaaji Malick defe Serigne Bamba defe ko noonu maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa demoon xare Badar pour tey ñu mën a bàkkoo l'islam yonent yàlla Muhammad dafa demoon xare Badar pour tey jii ñun ñu mën a bàkkoo l'islam bu demul woon xare Badar kenn du fi toog di bàkkoo l'islam kenn du fi toog lu ñu téere di wax naan lii la téere bi wax wala lee la téere bi wax mais nag tey Sénégal dafa soppeeku c'est le balade de Assane Diouf partagé leen vidéo bi loolu mooy li ci ëpp importance ngeen partagé vidéo bi bu ko defee ñu won ko ne ko ñun duñu dem ci Facebook bi di laaj ñaata view la ñu am en tant que président le président le plus impopulaire dans l'histoire d'Afrique président bi gën a néew cofeel président bi ñu gën a suufeel président bi gën a ñàkk yar président bi gën a ñàkk Pastef ci Sénégal waaw benn la fi nan lañ ko tuddee Nakasaki Sall ak Marème Nakasaki Sall ak Aline Nakasaki Sall ak Abdoulaye maire Pikine Nakasaki Sall ak Amadou Hippopotame Nakasaki Sall sama gaay man de maa ngi Médina yéen a ngi koy gis rond-point RTS man làqatuwuma nëbbatuwuma li ma bëgg message bi ma bëgg a jàllale rek ba tax ma génn tey dimanche bi nii xam nga dem dox yi tey ba pare ne aujourd'hui c'est le balade de Assane Diouf parce que dafa am lu bees ci Sénégal mooy garder nit ñi di garder askanu lëmm nga leen di garder point bu nekk nga teg fa policier mbedd bu nekk rond point bu nekk nga teg fa policier wala gendarmerie moo tax jóg jot na taxaw jot na wax jot na dañu soxla ay Ousmane Sonko dañu soxla ay Bougane Gueye Dany dañu soxla ay Guy Marius Sagna dañu soxla ay kilifa moom mi ñuy sosal xam nga te ñun xam nañu ni mu demee ba pare dañu soxla ay Thiat dañu soxla ay Fadel Barro dañu soxla ay Dame Mbodj dañu soxla ay Abdou Karim Gueye dañu soxla ay activiste waxuma nag ay fenkat mais ay activiste yoo xamante ni dañuy taxaw xeexal seen réew ci dëgg xeexal seen réew ak détermination xeexal seen réew ak lépp loo xamante ni day jubbanti am réew yooyu activiste lañ soxla moo tax soxla nañu ay Dame Mbodj ay Guy Marius Sagna ay Bougane Gueye Dany ay Ousmane Sonko ay Assane Diouf ay parce que man je l'ai déjà fait man li ma waroon a def yëpp def naa ko moo tax ma toog nag xoolal relax bari na sénégalais yu bari yu may romb ñuy wax naan non gayan bi léegi xam nga
yee ñemeetu ko wala gaan bi xam nga yee man du ma ragal dara barki Serigne Fallou Mbacké tant que yàlla saa ngi fi asamaan si nekk fi man ragaluma dara billaay wallaay tant que yàllaa ngi fi asamaan si nekk fi man Assane Diouf ragaluma dara Sénégal gi yëpp la ñuy garder gis ngeen ko jëme bi ci taatu garab gi gis ngeen ko Sénégal yëpp lañ ñuy garder mbedd moo jaar dañ ñuy garder rond-point boo jaar dañ ñuy garder xam nga li ma la corniche boo taxaw dañ ñuy garder fépp lañ ñuy garder fépp nag fépp c'est le balade de Assane Diouf ma won leen li nga xamante ni moom la Macky Sall di préparer ak ay commissaire de police am ak ay général de gendarmerie am ak ay commandant de gendarmerie am xam nga ñu war a jóg taxaw ci léegi parce que fii dara mënatu fee réer Amérique laa toogoon ne leen ku ci bañ ñu xam looy def wala looy wax wala fooy tëdd wala xoolal bul yor smartphone bul yor téléphone bul yor iPhone bul yor faxas comme ni ko mag ñi di waxee waaye ku ci xëy di yor téléphone yooyu ñuy wax faxas wala lu mënti doon lu xool leen c'est le magasin des dooméram gis ngeen signe bi ah téléphonal Macky l'Obs des menteurs ak téléphonal Macky ak l'Obs des menteurs li fi xew jamono yi yëpp yuuxu mbalit nduur génn fii di gaaruwaale ndeyi sénégalais yi benn journaliste waxu la yuuxu mbalit nduur wax naa journaliste yu baax yi ci télé bu baax bi journaliste yu baax yi ci télé bu baax bi journaliste yu gore yi ci télé bu baax bi ñuy wax Sen TV ak journaliste yu gore yi ci télé bu baax bi ñuy wax Walfadjri nga xam ne nekkuñu ay Ngoné Doul Faye nekkuñu ñuy jéem a manipuler opinion bi xam nga nekkuñu ci télé yuuxu mbalit nduur yee journaliste yooyu xolal ñu ngi ñuy liggéey bu am solo Mansour Diop ah les alaaji de Sen TV les Ahmed Aïdara les xool leen lii de Gueule Tapée la c'est le balade de Assane Diouf xool leen Gueule Tapée gis ngeen ko fi ma taxaw ah gis ngeen fi ma taxaw ah gis ngeen fi ma taxaw ah gis ngeen fi ma taxaw voilà gis ngeen fi ma taxaw gis ngeen fi ma taxaw gis ngeen fi ma taxaw nii ah fii diggu Gueule Tapée la marché Gueule Tapée nekk nii ngeen di gis fulu na marché Gueule Tapée moo nekk nii c'est le balade de Assane Diouf partagé leen vidéo bi ma wan leen li am Sénégal pourtant fii nii marché bii nii man fii laa juddoo maa ngi juddoo hôpital Abbas Ndao repos Mandel laa juddoo repos Mandel laa juddoo marché Gueule Tapée bi marché la boo xamante ni ci patrimoine national la bokk marché la boo xamante ni mu meloon suñu yaay yi daan fi nekk di ko jaay noonu lañ ñu leen waram xoolal sensibiliser moderniser xoolal bu ko defee ni defaraat suñu Sénégal mais dañoo ñëw indi seen i jaaykatu doole comme ki nga xamante ni moo leen jiite Nakasaki Sall ñuy jaay nit ñi doole di yëkkati commerçant yi secteur informel bi zéro néewal doole askanu Sénégal xool leen ndox mi xool leen est-ce que ñii waroon nañoo tëj marché di ko defar te defaruñu canalisation ba pare wax leen est-ce que rek ñii waruñu woon a dimbali sénégalais yi ci ndox mu xet gu bon gi ba pare canaliser dëkk bi gas comme ñoom ay kaña lañu gas rek gas na dëkk bi yëpp ba temps yi xoolal
biibulu juif yi lay teg ci taabalam ak ay juifam moom naka Macky Sall ñuy julli pour Sénégal bañ a taw gis ngeen ko moo tax sëñ Mountakha génn sëñ Mbaye Sy génn sëriñ Modou Kara ñëpp génn digale sëriñ Modou Kara Mbacké Khadimou Rassoul nee na képp ku ko mën doon sénégalais xoolal mi ngi laaj ñaata 124 millions jërëjëfe Khadimou Rassoul xam naa ne sëriñ xoolal loolu du fanaan def leen ko li sëñ bi wax doublé leen ko maa ngi Médina mbedd yi laay jël benn par benn wan leen Médina yéen ñi nekk ci diaspora bi yéen ñi nekk ci diaspora bi yéen ñi nga xamante ni ci diaspora bi ngeen nekk voilà may leen ma tuuti rek ma régler affaire yi ba duñu ñàkkaat son bi quoi yéen ñi nga xam ne ci diaspora bi ngeen nekk dëkk Médina ngi nii Sénégal émergence boo xamante ni boo ñëwee Médina dafa mel ne biir caaro yi yëmbal nga nekk jàmm gën a jag saaw sax ko gën a évoluer mbedd yaa ngi pënd tilim salte nit ñaa ngi stress sénégalais yëpp seen bët yi xonk kenn gisul ku la dimbali Macky Sall dem di jënd ay avion buy jar 60 et quelques milliards di tabax ay stade yoo xamante ni amul njariñ gis ngeen bërki démb ak bërkaati démb li fi am ci fédération sénégalaise de football xam nga ñuy fal président fédération boo xamante ni askanu Sénégal yëpp ñoo taxaw man Assane Diouf ngor gi ma yàlla may su ma duggee ci koñ rek waa koñ bi yëpp ne non ñun bëgguñu gis Assane Diouf non damay génn koñ bi waxuma laa nag askanu lëmm ne la yow Augustin Senghor Augustin Dooméram bëgguñu laa gis nga ne dee rek yow doo bàyyi yow Médina ngi nii mel ne Caaroy mel ne Diamaguène ak Jaksaaw Médina ngi nii ci salte Médina ngi nii ci désordonné premier quartier bu Sénégal premier quartier nag laa wax Médina fii nii fi la Alaaji Ahmed Diène nekkoon di rayante pour mu baax fii nii fi la sama yaay Adja Aram Diène nekkoon di rayante pour mu baax fii nii la ay yuuxu mbalit nduur di wax ne ñoom defal nañu dara Sénégal ay waay yàlla foo nekk dimbali ñu ci gaaruwaalekat yi yàlla foo nekk wan ñu fi nga nekk yàlla wan ñu fi nga nekk bëgg nañ laa gis parce que jaaxle nañu yàlla tàllal nañ la suñu loxo yàlla suturaal ñu xool leen ay jalu xeer diggu Médina ay table désordonné yéen waa Médina yéen ñi nga xamante ni élection yaa ngi ñëw man Assane Diouf dinaa ñëw sensibiliser leen yéen xale yi yéen waa Médina man Assane Diouf dinaa ñëw pour sensibiliser leen dinaa ñëw wan indil leen ay documents yu leen di wan nan ngeen di def ba jot seen i carte d'identité nan ngeen di def ba dem résister seen tur yi ci liste électorale yi Médina ngi nii Médina ci gannus gi Médina ngi mel ne taatu tefes suuf rek ngay gis doo gis tali Médina ngi nii Médina gii la ñu Bamba Fall di wax naan mi ngi liggéey Médina gii la ñu Bamba Fall di expliquer naan mi ngi liggéey Médina gi ci suuf bi Médina bi ci xeer yi taxawaalu ci mbedd mi Médina ngi nii Médina gii la yuuxu mbalit nduur di wax ne moom dafa am lu mu liggéeyal Sénégal Médina gii damay tourner ngeen xool koñam a ngi nii Médina gii nii ngeen di gis building bii mooy kër baayam bi mu def TFM moo nekk ci angle ba ne Médina gii ku mënta balelu sa koñ nooy dimbalee aw askan Médina gii la yuuxu mbalit nduur di wax ne
def na fi dara Médina gii nii la gaaruwaale katam bu mag bi nga xam ne musuma bëgg a wax ci moom parce que man yenn saa yi damay sàmm kóllëre bi may sàmm dinaa rus suma papa Weeseen Fay rus sama yaay Adja Daara Mbay mais Mbay Gay Fay ku ñàkk jom la ku ñàkk jom nit ñàkk jom weesuwul sa moromu góor di gaaruwaale yow nga di ko feelu ca wet ga te yàgg ngeen koo def da ngeen koo yàgg a def ñu bàyyi leen mais Sénégal gii mooy Sénégalu télé ci poos Sénégal gii mooy Sénégal gi Assane Diouf di taxaw feeñal leen yéen seen toroxal mu génne ko seen ñàkk teggin ak seen réewande ak seen gaaruwaale yi ngeen gaaruwaale sénégalais yi depuis 1991 nag wommat mbaam ci gis-gis duniyaa ni mu mel a gën nii ngeen mel di gaaruwaale sénégalais yi naan su ma bàyyi su ma la rombee nga wax ma lu ñaaw parce que boobu Yuuxu Mbalit Nduur dañ ko doon woowee góor jigéen ñu dem ba ci kanam tuuti xoolal Thione Seck yëngal télé bi ak suñu papa Maguette Wade yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu xoolal sa waay dem ci télé bi xoolal di faussé ay note mënta jàll xoolal gars yi dal ci kawam xam nga sénégalais yi naan coon la mu génn di gaaruwaale di ko wayal ay wooy Birima fu ma yendu nga yendu fa fu ma yendu fa yendoo naanee di ñu xas ñun di ñu xas Médina ngi nii maa ngi rue 11 angle 6 Médina ngi nii Médina gi nga xamante ni Macky Sall mu ñàkk jom mi ak ay meeram ak ay ministre am ay may dégg ñuy wax ay Seydou Gueye yéen waa Médina xoolal Médina daa war a mel ne Assane Diouf de am fulla am jom am ngor nangoo xiif nangoo mar mais bu la kenn yàq Médina googu la ñu amoon moo tax ma lim sama yaay Aram Diène lim xam nga sama papa Ahmed Diène lim mag ñu baax ñooñu xam nga ay Basirou Diagne Marème Diop grand serigne de Dakar ba ci njabootam waa Njaañeen fa nga xam ne foofu tax ñuy wax grand serigne de Dakar xam nga waaye benn politicien bu dem sàcc ndey suñu alal ba doyal xam nga li ma la bi ñu papa Abdoulaye Wade di ñëw fii gagné élection yi mu taxaw ne ko non xam nga mën nañoo xam nga renverser affaire yi xam nga soxlawul ngay dem am nañu doole pour def loolu xam nga ñëw taxaw nekk ci assemblée bi xam nga ñu def ko benn xaw ma petit vice président xaw ma lan muy taxaw naan grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop yow laay waxal nag man du ma jëw Diouf laa sant du ma jëw tekkil say ndomba xoolal delloo xoolal grand serigne bi fañ ko yelloo yow doo serigne du dëkk ci ay kër jaambur sëriñ du tëdd ci ay terrain jaambur plateau la ñu nekkoon sëriñ du xëy ay taalibe sëriñ Touba taalibe maam Alaaji Malick nekk ci pont bi xoolal di liggéey di yóbbu addee nga ne leen doo fa liggéey hey man la Assane Diouf fàttalikul ba ngay taxaw rond-point Sandaga naan ay picc ngeen ay ceeli ngeen jóge ci banlieue bi di bëgg a nekk fii di cofaka coppati du ma leen ci bàyyi man maa jiite woon yuuxoo yi ba ñuy ubbi télé bi ñuy wax ak rajo bi ñuy wax 7 FM laaj ko DJ Kolos mu leeralal la ñun ci réew mi la ñu bokk ci askan bi la ñu bokk Médina man la Assane Diouf yéen ñi nekk ci seen fauteuil yi yéen ñi may seetaan jóg leen ngeen dem ci liste yi ngeen bindu ji jóg leen ngeen dem ci liste yi ngeen bindu ji c'est le balade de Assane Diouf de pour wane dooméram yi Médina comme fii mooy premier quartier xam nga bu maire yi yëpp jàllee presque bokk na ci maire yi ëpp doole ci Ndakaaru moo tax ma ñëw te fii laa juddoo nit ki booy xeex dara yee da ngay dëkk fi nga da ngay dugg fi nga juddoo ba pare waaw Augustin Senghor ma ñëw ci yow stade bi kenn mënu cee football dooméram ngay laaj 4e mandat stade Amitié kenn mënu faa football dooméram 12 ans de pouvoir ngay laaj 4e mandat yow stade Amadou Barry bee xoolal dara jagu fa te gars yi fa la ñuy buuxante ngay laaj 4e mandat dooméram stade Thiès Lat Dior ñun doomi Ndakaaru yi buñ fa bëggee dem
dinañ lakk minimum 50 000 francs ak paas bi ñu war a paas dem ba stade Iba Mar Diop nekk fi stade Demba Diop mën nañ koo dóor centre commercial benn yoon doomeram ngay laaj 4e mandat parce que man li tax génn ma woon wax posté naa sama Facebook xam nga supporter Madi parce que xam naa ne moom la sénégalais yi àndal sama frère Bougane Gueye Dany def na ko xam nga yeneen xam nga kilifa yi nekk ci réew mi yëpp def nañ ko ñi bëgg di liggéey tey liggéeyal sénégalais yi xool leen ndox mi Médina gis ngeen ko à la rue 22 maa ngi nii ci rue 22 bi banque BSS moo nekk nii xool leen ndox mi gis ngeen ndox mi ci tali bi ah nii la Médina mel kon xam leen ñi ngeen di jox seeni mandat xam leen ñi ngeen di fal xam leen ñi ngeen di fal pareeguma Augustin Dooméram 12 ans depuis Papa Abdoulaye Wade yow ban coupe nga ñu indil wala ban médaille nga ñu indil Dooméram bay laaj 4e mandat wax ñu rek lan nga ñu indil yow ba war a taxaw Dooméram di ñu laaj 4e mandat yow Augustin dimbali leen ma rek bis bu ma nekkee milliardaire di ma li ma bëgg a defal Sénégal dinaa ko defal Sénégal yéen ay Dooméram yéen ay Dooméram ngeen qualifié Dooméram plus Dooméram égal Dooméram ak le petit njombar la le petit njombar Ablaye Sow xaw ma les petits ministres les ministres qui n'ont même pas xaw ma naka laa ko mën a waxee sax ci français parce que man français neexatuma ndeyam sax ndax Macky Sall Dooméram bi avec tous ces Dooméram là ngeen di ñëw di ñu wax ay 4e mandat mais nag message bi ma taxaw parce que Baye Fall yee may taxawloo gars yi ñu ngi may koj wàcceel beer wàcceel béso laajaat ko Augustin laaj ko citoyen sénégalais moo ne ma laaj la waxal ma laaj ko Matar Ba ban rôle la am ci stade yi paan stade yi taxaw kenn mënu fa dugg kenn mënu fa fumaan loolu mën naa la koo tontu waaw parce que ay Dooméram lañu suñu alal la ñuy sàcc waaw di ko dundale seen njaboot di ci tabax seeni immeuble ba pare naan ñi ngi dimbali Sénégal booba seen bopp la ñuy dimbali mais ñun waa gëm sa bopp waaw dañ ko yëngal ba mu ak dëggal suñu bopp jërëjëf dégg ngeen ko ah citoyens yi ñooy génn di ma koj fii ci rue 22 di joxe seeni doléance parce que Sénégal ñun ñoo ko moom léegi Sénégal télé ci poos la du Sénégalu télé fenal Macky du Sénégalu RTS télé duulkat du Sénégalu xoolal ku mënti doon parce que ba may toog ba ma njëkkee jóg di wax ci yuuxu mbalit Ndour dañu taxaw ne mais gaan bi mooy kan gaan bi lan la fi def ba war a wax man yoruma ay milliards parce que milliards yi léegi sàcce koy maye sàccey maye milliards yi man yoruma ay millions parce que triande ak dóor martu mooy maye loolu man dëkkuma ci loolu bokkul ci sama affaire man li may def mooy xëy bis bu nekk takk samay dàll xolal dem dama am patron bokk dama am patron dama ñëw Sénégal fekk sama jarbaat créé xolal société bu ñuy wax génération automobile xolal ma ñëw fekk muy jéem pour baaxal lépp ma ñëw dolli ci xolal mu jël ma nekk apprenti comme apprenti yëpp di ko liggéeyal ba pare nekk kilifaam encadré ko moo tax mënumaa denc ay milliards parce que ki nekk sama patron sax dencagul ay milliards léegi ñii nga xamante nii nag ñoom seen patron sàcc la première sàcc mooy sàcc suñu non sénégalais yi sax man sàcc suñu 8 milliards xaw ma 7 milliards u Taïwan ñëw nañu milliardaire la ah sénégalais yi di ko seetaan mu wëlbatikooti
di sàcc suñu alal jël budget xaaju budget Sénégal dénk ko gorom muy taxaw di ñu wax naan terre bi le 24 décembre yooyu am mën a fenn terre bi bu dawee bu dawee te nag leen ba nawet bi jeexan parce que maa ngi bëgg a yàgg ci ñoom sax dafa am message bu ma taxoon a génn dëgg ma bëgg a ñëw ci message boobu ba pare parce que message bi ma tax a génn dëgg lenn la dama leen di wax ne Sénégal fii ñun dañu amoon benn cofeel ci diine ak dëgg ak wax dëgg ba mu yóbbuñu fii ñu toll tey Serigne Touba liggéey ci maam El Hadj Malick liggéey ci Serigne Abdoulaat ñëw liggéey ci Serigne Babacar ñëw liggéey ci maam Abdou Aziz Dabakh ñëw liggéey ci Serigne Saliou ñëw liggéey ci Alaaji Baara Mbàkke Fàllilu sama Serigne ba borom xalifa ñëw liggéey ci Cheikh Sidi Mokhtar ñëw liggéey ci ngor googu tey moo ñu war a téye ñun sénégalais yi ñun sénégalais yi ngor googu nga xamante ni moom la suñu maam yooyu amoon suñu kilifa yi am ko di liggéeyal réew mi ba mu egsi fii mu egsi tey voilà ngor googu dafa am fu mu ñu war a yóbbu c'est le balade de Assane Diouf ma woon leen Sénégal ni mu mel yéen ñi nekk à l'étranger yéen ñiy wax ñiy toog naan Macky defar na Macky li mu waroon a laso sax lasowu ko li mu waroon a laso yëpp wallahi billahi lasowu ko mooy li fi papa Abdoulaye Wade bàyyi woon ba léegi Macky inauguré na leen autoroute à péage bu Kaolack bu leen ko fàttee man du ma fàtte parce que personne kenn du ma manipuler man kenn mënuma manipuler ci àdduna Macky wëlbatiku na encore tegal leen terre boo xamante ni dans 2 ans chantier yi dina jeex 7 ans Macky ñëw jàpp ndakaaru yëpp gas ko ndakaaru yëpp mu gas ko def ko ay kàmb léegi ci gas boobu mu gas ndakaaru dafa am ay conséquences yu mag yu ci topp yu tax ay ku mel ne ay Mansour Faye xam nga li ma la ak yeneen colossar yi génn di ñu jéem a manipuler di wax naan non terre bi dina pare waaw xam nga chantier BRT bi yow nga teg nday terre 7 ans parewul nga ñëw di ñu wax naan BRT bi dina pare en janvier 2022 janvier bii di ñëw dans 6 mois est-ce que mat na 6 mois sax est-ce que mat na 6 mois ci dëkk boo xamante ni benn pont bi rek fi mu toll nii balaa ñu koo pare 6 mois yi mat muy duul yéen sénégalais yi ngeen bàyyi muy jàll léegi ci biir gas yooyu ñu gas ndakaaru yëpp man Nouvelle-Orléans laa dëkkoon temps yi yëpp damay xëy même garage bi damay xëy jàkkaarloog sama jarbaat yi ne leen day taw ñu may xool naan xoolal dof bi may leen 10 minutes a leen dese ñu may xool naan xoolal dof bi ba taw bi yureeku seen kaw wallahi billahi waxuma ko parce que damaa am xam-xam wala yàlla daf maa may lu mayul keneen mais yàlla may na internet may nasaraan su xarañ si ba ñu mën laa wax taw baa ngi fii mi ngi ci yoon bi fii lay heure sàngam lay wàcc ba man loolu dama cee concentré wu ba nga xamante ni du may sama dara du tawte sama dara du tawte te dama leen ko jàngal bi ma leen ko waxee première taw ba deuxième taw bi même chose booy yi dañoo mujj ñu añ ba pare ñu ñëw ci man waaw mais tons nooy xamee ne day taw may leen météo dooméram météo xarañ ñoom ñëpp ñu xulli seen bët yi nan may leen génne leen seen téléphone yi ñu génne téléphone yi ma wan leen xam nga ñu dem def leen ko yéen commerçant yi def leen ko yéen ñëpp képp kuy sénégalais bëgg réew mi xoolal ba bu soxlaatul ngay yàquleeti parce que météo ngi fi internet a ngi fi te smartphone yaa ngi fi xoolal sa téléphone mu wax la heure bi muy taw soxlawul ngay xaar loolu mooy taalibe Serigne Fallou yi ma leen daan wax taalibe Serigne Fallou yi ma leen daan wax waaw moo nekk noonu xam nga sëñ Fallou dafa am taalibe bu tudd internet
mu ko daan wax kenn xamul lu muy wax mu am taalibe buy tudd WhatsApp mu ko daan wax kenn xamul lu sëñ Fallou di wax yaa ngi dégg ndax sëñ Fallou moo fi njëkk a taxaw ne oto ak kër ak soxna su rafet maanaam jabar yee soxlawu la yàkkamti soxlawu la xëccoo ndax yàlla miy defar heure bu xëyee day xool nu mu gën a jekke mu defare ko noonu léegi bu ngeen weddee li may wax nag wala li sëñ Fallou wax dem leen ngeen xool seen maam yi ni ñu meloon ak ñun ni ñu mel tey dem leen ngeen xool téléphone démb yi ni ñu mel ak ñun ni ñu mel tey ngeen xool oto démb yi ak këru démb yi ak tali démb yi ak lalu démb yi ak néegu démb yi ak léppi démb ni mu mel loolu mooy taalibe sëñ Fallou yi taalibe sëñ Fallou yi sama gars yi maa ngi fii ci taatu jumaay sëñ Bamba ji jumaay sëñ Bamba ji Masaalikul Jinaan damay wëraat parce que kii da nga koy wër kii doo ñëw rek romb ko dem li tax dañ koy wër defe naa mook teer bi li ñu rawantee bariwul de cey sëñ Bamba billahi wallahi mook teer bi li ñu rawantee bariwul de waaye egg na de ba ñuy waaj a yokkaat dañuy bëgg a yokk sax muridullahi sëñ Bamba billahi wallahi day gën a jekk rek di gën a taaru rek ndax kenn du sëñ Bamba kenn du moom du moromu Nakasaki du moromu Maki du moromu keneen te bu jóg jotee ba taalibeem yi jóg billahi wallahi di nga xam ne yow Nakasaki doo dara dañuy yokk de ñi ngi waaj a yokkaat nag Masaalikul Jinaan laa wax ñi ngi waaj a yokk nag dañuy yokkaat de taalibe sëñ Bamba yaa ngi nii di kuréel Baay Faal yaa ngi nii di kuréel barke Xaadimu Rasuul dem leen ngeen xool liggéeykatu Macky Sall yi ak liggéeykatu Macky ak liggéeykatu sëñ Bamba yi jox leen ñu jënd ndox liggéeykatu sëñ Bamba yaa ngi noonu ñu ngi leen di ziar bu baax yaa ngeen jëf waay yaa jëf liggéeykatu sëñ Bamba yaa ngi noonu kër sëñ Bamba ak santi sëriñ Bamba yaa ngi nii jëy sëriñ Touba dañuy yokk de gis ngeen jardin bi wan leen ko ñun dañuy yokk murit day yokk sëriñ Bamba day yokk saa su ne ay taalibeem dañuy yokk saa su ne Touba di yokk saa su ne xoolal Ndindi Saam fépp foo dem Saam yabal lépp di yokk ndax sëñ Bamba ba ci Masaalikul Jinaan xoolal Ndakaaru la ñuy jël ñun soppi ko def ko jumaa ba kenn dootu fi kundum kundi ngi sax far mi ngi nii de kenn du ko romb di dem man de duma ko romb dem dama koy wër te bu ma ko mënoon a wër fukki yoon xoolal du man du ma dem Màkka du ma dem Màkka soxlawuma buuxante ci xale yi wut bës di dem Màkka di umra ji te bu ñu ñëwee xoolal toppaat ci jànq ji dew ma xoolal sëñ Bamba ngi fii Masaalikul Jinaan a ngi fii jumaay Njaareem a ngi fii jumaay sëñ Bamba ji xoolal mooy suñu place bi nga xamante ni maanaam kenn du ne lan la ñu sëñ Bamba defal kenn du ko wax li ñu sëñ Bamba defal ak kan mooy sëñ Bamba bay wax wala kan mooy njabootam bay wax non loolu amul wan leen Masaalikul Jinaan wan leen kon wan leen ni sànce sëriñ Bamba yi di doxe mu wan leen ne xoolal ku mu neex ak ku mu naqari ak fu mu lay neexee fu mu lay naqaree université yi ñëw en futur Serigne Touba président bii ñëw Serigne Touba te sëñ Muntaxa mi ngi leen koy wan de sëñ Muntaxa mi ngi leen koy wan bu baax a baax a baax moo tax man Assane Diouf du ma werante ci murit laa wala tiijaan laa wala xaadir laa wala laayeen laa wala ñaseen laa wala Ahmed Khalifa Niass mooy sama sëriñ yes Ahmed Khalifa Niass
mooy sama sëriñ ndax lan nëbbatuwul làqatuwul te niñ ko war a waxe dong la koy waxe saa su ne ak waxtu wu ne yees kilifa yu mel noonu la ñu soxla ci Sénégal nga xamante ni lii dëgg gi nga di ko sentir te muy dëgg da nga koy wax ni mu amee wax ko ni mu amee liggéeykatu sëñ Bamba yaa ngi nii de tey la dimanche liggéeykatu Macky yi ñu nga tëdd seen kër depuis démb waaye liggéeykatu sëñ Bamba yaa ngi nii te kenn fayu leen salaire ñun loolu la ñuy def moo tax Assane Diouf di dem kaso saa su ne parce que Serigne Bamba laa yaakaar kafuma ci réewuma ci réewuma ci te duma ci mës a kaf duma ci mës a ree parce que nit lay tax nga am wala lay tax nga mën wala lay tax nga gis wala lay ubbi sa xel maanaam ci ki nga ne ki nga yaakaar lay commencé man du ma ne sëñ Bamba laa yaakaar ba pare li sëñ Bamba santaane yëpp dama koy romb du ma génne addiya du ma joxe asaka du ma maye du ma saraxe ba pare ne sëñ Bamba laa yaakaar toog ci climatiseur mu lay upp toute la journée nga ne sëñ Bamba nga yaakaar yor say oto yu jar ay 100 millions ngay wanewu ne sëñ Bamba laa yaakaar dëkk ci mbedd moo xamante ni dëkk ña fa dëkk dañuy am problème mu sax ndox mu ñu naan ngay daw di dem ak a ñëw xam nga li ma la yor say R plus 5 wala R plus nu mënti doon naan sëñ Bamba laa yaakaar mais kooku yow fan nga yaakaare sëñ Bamba ci làmmiñ man loolu laa mënul moo tax bis bu ne man am naa sañ-sañ ak fitu wax li ñëpp bëgg a wax te ku ko wax dee xoolal ba pare dem tëddi kaso ndax sëñ Bamba barki Serigne Touba marché asalama ngi nii xool leen sénégalais yi xool leen sénégalais yi c'est le balade de Assane Diouf mooy doxantu tey xool leen sénégalais yi fi ñu toll xool leen désolation bi nekk ci sénégalais ci seen bët yi ba ñëpp sénégalais boo xool même liir bi judd buñ ko ngéntee ba pare rek bët yi commencé naa xonq parce que yaayam du am wala manqué na njëgu meew loolu rek problème la xool leen sénégalais yi xoolal ndaw si toog ci arrêt car bi xoolal borom verre yi xaw ma borom dàll yi xoolal kiy jaay juus ñëpp a connecté ñëpp a connecté ñëpp a jaaxle fii Sénégal bu ñu xëyee waa ji taxaw naan lu fi amoon du fi amaat billahi wallahi wa taalaahi yow naka saki yaag sa groupe li fi amoon dina fi amaat junni yoon barke Muhammadu Rasulullah junni yoon dina ko fi amaat te doo ci mën dara say dàll sax doo ko sol say dàll ak sa caleçon sax doo ko tala sol yow te su ma la ko waxee gëm ko parce que waxoon naa la ko neewoon naa la ñoo ngi ñëw neewoon naa la ñoo ngi ñëw neewoon naa la ñoo ngi ñëw Baye Fall yi yegg si nañu barki sëñ Bamba Baye Fall yi yegg si nañu Baye Fall yi yegg si nañu merci mon frère. merci. jaajëf. courage. yal na yàlla fay. yal na yàlla fay. li nga bëgg li ngay xeex un jour dina ñëw. di nga ko dee. yàlla la sunu borom fay Assane. merci mon ami. métti na nag métti na quoi. kon daan na ko ñu encouragé. métti na trop frère. métti na dafa métti li ngay xeex. parce que Sénégal yu bari. xamuñu li nga bëgg yow. mais nag. courage mon frère. daa xew ku la xamul yàlla fay. ñun ñu ne fii di dund fii xam nañ li ngay wax. ñun baadoole yi xam nañ li ngay wax Assane. merci mon frère. merci frère. merci frère. merci Assane. droit jël nga xam ne gars yi sama lancé. dañ leen avancé ci kanam ne. Sénégal a ngi noonu Sénégal gi ñëpp di jooy
jàmbaar jaa ngi de dëkk bi ñëpp moom lañ bëgg liggéey rek a am solo barke Serigne Touba lépp lu waay di def rek na nekk lu baax amul leneen moo ngi nii yaay moom lañ bëgg war na Serigne Touba ñoo ngi nii marché HLM lañ nekk nii ak Assane Diouf ak gaay ay nii de oui merci. mais dafa am lu ko ëpp solo ah. oui oui. xam nga li ëpp solo mooy. nit dafay toll xam nga sëñ Touba daf ñoo bàyyi loon juróom-ñaari weer. juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yoo xam ne dafa dem xarit bi. dëgg la. ñu juddu. fekk lépp nox. dëgg la. léegi lépp mu defaral ñu. léegi li ci des mooy. ku nekk rek nga bàyyi sa benn bis. dëgg la. di juróom-ñaari at. benn bis. nga dem taxaw buntu police wala gendarmerie wala école nga bind. oui. pour élection yi di ñëw. dëgg la. man loolu moo tax ma génn. dëgg la. mën naa tëdd sama kër parce que xam naa sama métier mën naa def comme yeneen je connais xam nañ la. réew boo ko bëggee changer il faut nga takk seen. dëgg la. bu bëggoon ngeen sensibiliser waa marché bi. oui c'est vrai. beneen yoon dinaa fi ñëwaat. ñu ñëw tànk laay ñëw. li nga bëgg yow lu lañ bëgg ñun ak yow ñoo yem rek. waaw waaw c'est la même chose. yàlla na yàlla jàmm ñun ñëpp. gars yi dañuy jaay doole comme ñëpp. mais sañuy wax wala am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne dañu ragal. dëgg la kay dëgg la. mais fi nga taxaw position bi nga taxaw. centaine de Sénégalais. jaayee Bassa. yaa yow lay bëggee. ñëpp la xam ci loolu loolu tax ñu bëgg la ñun yow la ñu gëm ndax réew mi doo nga la ñor du soo ko ñoru la de bu doon intérêt personnel doo toog bu doon dem nga sa yoon soo bëggoon génn mën nga génn mais réew mi la ñor xam nañ loolu yàlla na yàlla taxaw la allo. day baax nice ah. ñun yow la ñu gëm bi loolu lañ gëm. jaajëf Assane jaajëf yaa wóor grand frère. ñoo ngi nii marché HLM ak Assane Diouf loolooy laaj. ma ne ko ajo sunu bëri. God bless you forever. We'll make peace. Everybody like it because you like it country. Hello boy, everybody need to be like you because you like it. bëgg sa réew moo la may lii mais yor ay milliards
mais bëgg sa réew moo la may dañ la bëgg wala Diouf ak Asalem waaw. Assane Diouf la wala est-ce que moom la mooy nii. boy léegi rek ci suba ma ba ñëwal may ñu waa boy waaw jox ma sa numéro parce que keroog maa ngi wax ak Ameth sax Assane Assane Mame Cheikh kan mooy Mame Cheikh man la Mame Cheikh ba nga def jox ko mu jox la boo doog leen may ko mu xalaw Assane nangu naa la boy wàcc leen Ameth waa jox ma si numéro keroog maa ngi dem kër Ameth dara bëgg a jëw sa kër mais dafa guddi woon maa ngi nii. Assane jox ñu numéro bi. waaw xaaral sama. nañu wàcc tali bi ah nañu wàcc tali bi gars yi. Assane jox ma numéro bi. waaw kala. ñoo ma jox numéro bi. sa papa nga xam depuis Amérique laa ko woo ba ñëw Sénégal di ko wax ba gis dafa sadik de barki. jox na la maam Cheikh jëlal numéro ma. 77. 657. 93 20. baax na waaw 657 93 20. waaw. Abdoulaye. Abdoulaye. bu ma defee signé après ma garder contact am xam ne lu mu xew la rek dañuy mën a teew. incha allah waaw incha allah. ok rafet na. jaajëf waay. Asalaam moom gars yi dañ lay bëggee moom. naa fi ñëwaat naa fi ñëwaat. Abdoulaye daan na wër. Abdoulaye. gis xam naa loolu tax. voilà. pour nga jël Mercedes bële. naka lañ koy waxee sax delloowaat kii bi yaa gis ngeen ko gis ngeen sama gars yi ni mu fa demee fi mu toll nii sama xol bi sax daa tooy parce que mooy bëgg di génn lu bari mais sénégalais yaa ngi noonu noonu la ñu sonne quoi noonu la ñu sonne
xam nga ba pare problème yi bari trop ba nga xamante ni yu ci bari doo ko mën a sax wax doo ko sax mën a wax mais gëm naa ne yàlla baax na dinañu suturaal xam nga ba ñu mën a def yenn yi quoi dañu mën a def yenn yi muy continuer rek di xeexal Sénégal ci nu mu gën a rafete xam nga tey nag moom xam nga fi mu toll ni moom jàmbat baa ngi noonu